salaamaaleykum man la Ousmane maa ngi nuyu waa Sénégal gépp yàlla na jàmm am Sénégal nuyu waa Sénégal gépp yàlla na jàmm am Sénégal Assane Diouf yow laay waxal Assane Diouf yow bu nekk États-Unis Assane Diouf yow laay waxal bàyyi li nga nekkee États-Unis boobu ña fa nekk dañuy liggéey te ñu nekk di saaga di wax lu bon ña nekk États-Unis Sénégal yi nekk États-Unis ñu ngi liggéey di góorgóorlu di yóbbu seen waa kër di yóbbu seen njaboot ak seen soxna ak seen doom ak seen yaay ak seen baay Assane Diouf yow kenn xamul ban façon nit nga yow ba ngay nekk fii Dakar Njaay gi da nga daan sàcc di agressé doomu aadama yi di sàcc di agressé doomu aadama yi Assane Diouf yow laay xam man Ousmane Touré na ragaluma tey ragaluma ëllëg ba ngay nekk Dakar di sàcc di agressé doomu aadama yi daan mandi tuxu yàmbaa def lu ne président Macky Sall sa morom Macky Sall président la président Macky Sall président la suñu président la président Sénégal la yaa ngi dégg Assane Diouf yow yooyu yaay kan ak foo toj nekk bitim réew di saaga doomu aadama yi ku wax nga saago di saaga sëriñ si waaye la bàkke alxuraan bis boo cëppee Sénégal man na ñoo koy diggaale bis boo cëppee Sénégal yaa Sénégal yéen a koy diggaale Assane Diouf réew nga xamadi nga ku ñàkk teggin nga waaw ba ngay nekk fii Dakar Njaay bi di alc di saaga nii man na Sénégal yëpp la ragal a tontu man na ma am fit tontu la tey man Ousmane Koungheul ma am fit tontu la tey yaa ngi dégg waaw wasalaam